xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Farba Senghor di fësal moom fan la féete ci mise en accusation bi nga xam ni Guy Marius Sagna di ab député ci assemblée nationale daan nay sàkku ñu daal di koy def ci fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall ngir mën ko toppee li ñuy wax haute trahison di la jaajëfal baax a baax ci ànd ak ñun ci chaîne bi di Buzz 221 HD moom Farba Senghor mii daal dafa mel ni rek kuy wane ak àndam ak Guy Marius Sagna ci lim bind ci Facebook am di wane ne daal dafa bëgg nag ñu topp Macky Sall bi fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal ngir li ñuy wax haute trahison moom mi nekkoon ministre ci jamonoy Abdoulaye Wade moom mi daal di jëlaat boobu les proposition bu Guy Marius Sagna daal def daal di koy posté ngir daal ñu daal toppee kon ki nga xam ne moo di Macky Sall lu ñuy wax haute trahison loolu kon daal di wane rek tey Farba Senghor mii daal dafa jàpp ne kon Macky Sall dañ ko war a topp ci loolu yi Guy Marius Sagna di wax moom nag bu yàgg ba tey kenn dégg ko woon ci mbirum politique waaye moom mi daal kon tey ji daan nay génn def ab publication di wale kon ak àndam ak Guy Marius Sagna ci li muy sàkku ngir ñu toppee ko ki fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal. information bu ñeel mbirum ki nga xam ni moo di Ameth Ndoye ñuy wax ni dañ ko convoqué ci division des investigations criminelles DIC loolu yi nekk nag loo xam ni ci réseaux sociaux yi depuis démb ci guddi ba tey ñu ngi koy publier moom chroniqueur bu Sen TV bi nag daal nay xam ne tey ji mercredi ci suba gi nag daal di wax ni jotul benn convocation kon loolu yi ñuy wax daal moom mi ngi waree ni kon du dëgg baa kon bokk yëgu ko li tax nag mbir moomee ñu bari dañoo convoqué Ameth Ndoye moom mi dafa def ab publication di traité waa Pastef des moutons ndax daal Ousmane Sonko lay waxal ñu ko menaces yi muy def daal na ko yemale ci ñi nga xam ni ñooy ay mouton woom maanaam daal ay xaram loolu yi nag nekk kàddu yoo xam ni sénégalais yu bari ñu ngi koy ñaawlu di jàpp ni warul jël daal sénégalais yu toll ci 54% di leen wooyu li nga xam ni moo di mouton ba tax kon ñu jàpp ne moom Ameth Ndoye mii daal ñu bari jàpp ni dañ ko war a yóbbu ci yoon ngir kàddu yi nga xam ni yëkkati na ko jëmale ko ci parti bii di Pastef. direction générale de la police nationale ñoom ñii jamono ji may wax ak yéen ñu ngi amal ab point de presse ci salle conférence des ministres de l' intérieur de la sécurité publique ci occasion bu waral nag muy rapport d' activité 2024 de la police nationale maanaam activité yi nga xam ne def nañ ko ci atum 2024 ñoom police nationale loolu yi dinañ ko présenté mu nekk ab document boo xam ne nag daal dinañ dresser seen bilan bi nga xam ni def nañ ko muy ay opération yu ñuy def ay chiffres clés ci wàllum sécurité publique ak yu ni mel ak ay résultats yoo xam ni seen unité yi daal nañ koy def loolu yi le police ko war a présenté tey jii mu nekk ab rencontre boo xam ne dañ koo def ngir daal di jox information publique bi maanaam opinion publique bi ci action yi nga xam ne kon ñu ngi koy def ci année bii nga xam ne daal nañ koy weesu wala ci at mi ñu weesu ci guddik juróom-ñeent jàpp fukk ci weeru avril atum 2025 bi 3 heures du matin jotee ak càcc gu doy waar moo daal di am ca port commerce bu Dakar Mamadou Sarr lay wuyoo nekkoon koo xam ne ab tukkikat la woon bu ñibbisi ci réewum Sénégal ma nga nekkoon ci États-Unis bi mu ñëwee ci la nekk lu ñuy wax transitaire waaye moom mii nag dafa sàcc ab Renault 308 boo xam ne kenn immatriculé ko moom mii nag ñu ngi ko placé woon boobu lépp oto sous régime douanière ci Môle 3 waaye nag daal moom ginnaaw bi nga xamee ni daal ñi ngi doon xaar ab bon de sortie ci la profité daal di ànd ak koo xam ne nag moo ko doon jàppale ci boobu la mbir di ab vigile bi ci turu Jibi Kayta Sarr ci loolu ci la sàccee kon boobu lépp oto daal di jaar ci Môle 2 kon daal di jéem a rëcc jamono boo xam ne sax ab gendarme mi ngi ko doon gis waaye mënu ci woon dara bi ñu alerté commandant de la brigade de major Mamadou Diagne ci loolu ci lañ ko toppee ca ginnaaw ba ñu daal di koy jàpp ci place de l' indépendance jamono boo xamee ni dafa jëloon ab taxi ngir daal dem nag daal di mën a recharger batterie oto bi ngir mën ko redémarrer moom mii kon daal di Mamadou Sarr bi ñu ko jàppee dafa wax ni rek dafa waroon a dem charger li nga xam ni mu war a téléphone am ak loolu yi waaye nag bi ñu ko sëkkatalee nag ba xaw koo sonal ci la avoué li nga xam ni moom la daal di def daal di wax nag daal borom oto bi moo ko sonaloon boo wax ne sax daf koy yóbbu ci yoon loolu yi kon ngir oto bi tardé gu mu tardé woon loolu yi kon daal moo tax mu daal di sàccoon boobu lépp oto daal ngir mën ko livrer ci nu mu gën a gaawee kon mbir mi loolu moo ci daal di xew ba tey ci mbirum mise en accusation ci fi nekkoon jiitu réew bu Sénégal di président Macky Sall ngir mu ñeel haute trahison loolu yi kon daan nay tax ci assemblée nationale Guy Marius Sagna moom moo ko fa daal di yóbbu woon waaye Malick Thiandoum moom mi di ab journaliste daan na ci wax tey yi ci suba gi ca TFM moom mi nag daal daan nay wane ak ñàkk àndam ci boobu la mbir moom journaliste chroniqueur bi daan na jàpp ni daal gouvernement bi fi nekk jamono ji dañoo nekk nag di tàddal seen bopp ci ay problèmes yoo xam ne nag daal am na problème yu ko gën a urgent
mu ne nag daal topp ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal tey jamono ji am nañ yeneen priorité muy nag fexe daal ba économie bi daal jamono ji ni mu nekkee loo xam ne dafa xaw a taxaw ñu mën koo déclenché waat ba mu daal mën a nekkaat fa nga xam ne fa dañ koy xaar waaye nag mu ne dund gi dafa metti mu ne nag daal ñi ngi xaar développement ci wàllu mbay mi ñi ngi xaar ñu daal di indi ay solution ci wàllum ñàkkum xëy mi ndaw ñi nga xam ne sonn nañ neen nag daal loolu yëpp ñu ngi ci xaar ay pexe nee na am nañ ay problème yu bëree bëri yoo xam ne gouvernement bi daal ci loolu yi la war a nekk waaye nag moo gën muy focaliser wu ci ki fi nekkoon njiitum réew bu Sénégal di Macky Sall neen nag daal loolu yi bu ñu ko defee moom seen juróomi at yëpp daal nar nañ ko tardé loolu yi la Malick Thiandoum daal di xam ne ba tey moom journaliste bii nag daal nee na def mise en accusation contre Macky Sall nag te Guy Marius Sagna lancé ko loolu nee na jàppale du image bu baax ngir réewu Sénégal moom mii kon daal nee na Macky Sall mbir toogul lu ni mel ndax def na lu ne ngir réewu Sénégal te it foog génnee ci bitim réew daal dañu ko respecté loolu yi fu mu dem dañ koy lalal li ñuy wax tapis rouge kon daal moom mi jàpp na ne nag kenn mënul yàqal li nga xam ne nag moo di image ki fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal di Macky Sall kon moom mi loolu daal di xamle ginnaaw ci Macky Sall moom mi ci ay mbiram la ñu des ay arrestation yu bari yoo xam ne daal nay am ci ay nit yoo xam ne nekk nañ ci secteur yu bëree bëri ay ancien ministre ci jamonoy Macky Sall jamono ji kon daal ci mbirum 1000 milliards yi ñu waxoon ni génne nañ ko ci fonds force Covid 19 ci assemblée nationale daan nañu commencé nag ci yooyu lay dossier ngir nag di ci topp ay nit ak sax ay nit yoo xam jënd lañ cee teg loxo objectif bi nag daal li ñu révélé mooy le journal daan lay wax ni daan nañuy lancé yooyu les procédures ngir nag daal di topp ay anciens ministres ak ay ex responsables de l'Alliance pour la République APR nekkoon parti bi nga xam ne ñoo nekkoon au pouvoir Abdoulaye Diouf Sarr nekk ex ministre de la santé ci ñun jàpp na ci lañu war a topp ci la bokk Mansour Faye ex ministre du développement communautaire et de l'équité sociale ci la bokk moom mi nekk sax goro ci Macky Sall mi fi nekkoon njiitu réew bu Sénégal source yi nga xam ne journal daan na koy xam ne daal nee na machine judiciaire daan nañ koy lancé jamono ji kon ay nit yu bëree bëri yoo xam ne daal bu ñu moytuwul rek mën nañ leen teg loxo balaa yàgg dara ba tey loolu yi kon mi ngi xam ne nag daal assemblée nationale moom nii moo mën a jël décision nag jaarale ko ci commission des lois ngir autoriser haute cour de justice mu ratti ji ay audition ci nit ñooñi nekkoon ay ancien ministre ci mbirum Covid 19 boobu ci la ñuy des ci réewum Sénégal loolu nag daal dafa mel ni arrestation yi mi ngi yokk bu baax a baax procureur de la république Ibrahima Ndoye moom mi daan nay ordonné daal ñu daal di yóbbu lu toll ci ñaar fukki nit ak juróom ci kanamu parquet bi loolu yi ba tey nit ñoo ñi nga xam daal lañ leen defeere kon ca parquet ba mardi 15 avril loolu yi nag ay fournisseurs bokk na ci ay artistes bokk ci ay stylistes bokk ci waaye sax ay anciens directeurs de l'administration générale ak et de l'équipement ak tamit ay DAGE yoo xam ne nag ci ay ministères yu wuute ci la ñu bokk ak ay entrepreneurs yoo xam ne identifié nañ leen 17 premiers individus yi nga xam ne nag daal daan na leen di jàpp Mamadou Sène bokk na ci fournisseur la Khoudia Ndiaye fournisseur Baba Amdi Diawara artiste et Léona Nassali ancien DAGE du ministre de la culture et maire de Tanaf nekk ca Casamance ñoom ñi nag daal dañuy war a tontu tey ji mercredi 6 avril ci mbir yi nga xam ne daal nañ koy def waaye ba tey ci même jamono jooju yi responsable yu nekkoon ci ay ministère de la santé daal nañ leen di convoqué mardi bi ñu weesu muy démb daal di leen di place en garde à vue ñooñu nag am nañu ci bokk ku ci wax Ousseynou Ngom di ab DAGE bu nekkoon ci ministre de la santé Babacar Sène directeur de l'hôpital de Kaffrine Mamadou Ndiaye directeur de la prévention au ministère de la santé mooy borom kaay Moussa Sarr DAF directeur de l'hôpital Dalal Jàmm Lamine Diallo comptable de l'hôpital Youssou Mbergane Aline Badara Diop comptable de l'hôpital Pikine ñoom ñi ñëpp daal dañ leen présenté ca parquet ba ca mercredi bi di tey li nga xam ni libération loolu daal di xamle kon ci boobu la mbir kon daal mën nañ wax ne nag mbir mi moom mbirum Covid 19 mbir maa ngay gën a wéy di doy waar ndax daal ñu ngi ciy topp ay nit ñu bëree bëri wala sax jot nañ cee woo ay nit ñu bëri ñoo xam ne kon ku ci nekk daal mbir ma ngay doy waar ci yow lool mën nañ ci tudd Tass Tandian mën nañ ci tudd Abdoul Aziz Mbaye ak yeneen nit ñu bëree bëri ñoo xam ne war nañ leen kon ci boobu la mbir. dañ koy jeexalee ci mbirum Tahirou Sarr mi nga xam ne invité woon nañ ko démb ci seen show nekkoon ab émission bi am ci seen TV moom député bii di Tahirou Sarr daal daan nay wax nag ci mbirum Farba Ngom ma nga xam ne bu yàgg ba tey kon mi ngi ci kaso bi moom mi jàpp nañ daal loolu yi mbirum politique képp la moom loolu daal di xamle ndax daal nee na nag dañoo nekk rek di épargner leen ci ay kilifa moom mi di Tahirou Sarr ba tey nee na daal mi ngi réccu li nga xam ne def na ko ngir voté ñu daal di lever immunité parlementaire bu Farba Ngom kon moom mi daal nee na mi ngi koy réccu bu baax a baax nee na nag mun ñu arrêté jàpp maanaam ki nga xam ne moo di Farba Ngom ak Seydou Sarr muy Tahirou Sarr beneen bi ba pare nag commencé wuñ ci ñi fi nekkoon ministre des finances ex directeur général des domaines
ak ancien directeur du trésor neen nag daal loolu yi dafay wane ni rek dañoo bëgg a protéger ay nit maanaam daal ay ancien directeur des domaines waaye nag daal di def nag li nga xam moo di ay règlement de compte moom mi di leader bu parti les nationalistes loolu daal di xam ne moom Tahirou Sarr daal nay woote nag réduction des comptes boo xam ne nag daal dañ koy def ci yenn administration yi ci mbir moomee sax ci la ñuy taxaw moom mii daal mi ngi giñ ci yenn administration yi nag ñi dañuy jaay daal kayitu sénégalais yi di ko jaay ay étranger moo xam muy ay français ay libanais ak sax ay guinéen loolu yi kon Tahirou Sarr daan na koy xam ne daal Sénégal kon jaayum kayit mi dafay bari lool ba tax moom mi sax mu daal di joxe ab solution bu mu jàpp nag daal loolu yi lañ war a def ngir dakkal lu ni mel ba sénégalais bu ne mën a jotaat kayit yi nga xam ni kon moom moo ko moom di leen jaajëfal bu baax a baax ci ànd gi ak ñun ci chaîne bii di Buzz 221 HD di sàkku ngeen abonné suñu chaîne YouTube activé cloche notification yi pour bañ a rater suñu yeneen vidéo jërë ngeen jëf